Wa alaykoum salam. Mangi tuddu Ali Diallo, nek coordinateur communal Cogère bu commune de Sokone, nek aussi tamit le premier vice-président du conseil régional de la jeunesse de Fatick, et en même temps nek en charge de mission du ministre de la culture Moussa Abdelaziz Koulibaly. Wow, yeg bu ma ci am bu ñëk mom moy am mbékté ak contenté di sante yalla suñu borom di julli su yonent bi di sante sumay ñaari wajur ak sumay mbokk ak sumay am di jamm ak sumay xarit wa ci cyant gog nak ma ngi jital tay gannaaw yalla ak yonent bi ki tax tay ñu may xelaat di ma tuddé wala di ma jaglélé bëss moy son excellence le ministre Abdelaziz Koulibaly ministre de la culture nek responsable départemental APR dëkk fi Sokone djel ma tek ma ci wétam bot ma rogantima ba tay lepp lo xamne mën nako def gannaaw yalla ak yenente bi tay Abdoulaye Koulibaly mom motax lolou mo mën ko waaw final bi ren mom moy ñettelu at ñukoy amal ma nek parrain bi ci 2015 ñeek na def ay djégo ci walu matériel li jëm ci filet ak handball filet camp ak ay protocole flexible ginaaw bima démé ministère des sports sakku won ci ñom pour ñu japplanté ak ñom ñu jox mako ma ñew remettre ko la zone 2 de Sokone lima ñëk pousser ak lima ñëk bëggal def lolu dama nek dom dekk Sokone nek jeune avant ma yëngatu ci walum politique sax dama nek acteur nekkon joueur de 2004 à 2014 damaay football nawetan Sokone fofu la jaxassu ak jeunesse Sokone fofu la ma Sokone way xamé parce que nawetan tay amna fu ma yobbu tay nak dama tok mané comme genn na ci nawetan ma ngi am té lenuma yëngatu yoon la ma gess wat li nga xamné tay joxon na ma feutal na ma ragné la ma té kanam ni ñi ma dello ko ñukal lolu ma tambalé ko 2015 nek parrain 2016 nek parrain 2017 tay nek parrain ma nekkat parrain tay 2018 manam tamit nak lima ci gëna sawar lo ak lima ci gëna jappalé lo mom mo nek tay so nekké ci gox da ngay duggal sa loxo ci la nga xamné mom la ndaw yi di yëngatu li nga xamne mom la ndaw yi seen bëgg bëgg la lolou day jappalé sa activité bi ngay def ak sa activité gi nga xamne tay mom moy sa mentor moy sa responsable mom moy sa idole mom ngay xol pour bëgga yegg fam yegg wala nga jéggi fam yegg moy suñu responsable le ministre Abdoulaye Koulibaly tay final bi niñ ko préparer moy lepp lo xamne tay entité jeunesse la mu xam politique ou apolitique ñepp la saisir ñepp la inviter ñew fi suma kër ñu agn ensemble buñ paré ñu def délégation officielle dem stade tay suma yenen morom responsable cogère départemental yi nek yépp ci département de Foundiougne ñepp saisir na len amna ño xamné tay présentement ñew nañ fi suma camarade Mansour Diouf mom mo yoré cogère bu Djilor suma camarade Mouma Touré mom mo yoré cogère bu Kër Saloum Diané ñom ñew nañ am Mbay Camara bu nek Touba Kouta ñew na mu ngi yeksi ya ñi am na ño xamne ñu ngi ci yoon tamit di ñew même au niveau du conseil départemental de la jeunesse saisir na lañ am na ño xamne ñu ngi ci yoon di ñew manam tay bëss bi nekul suma bëss mais dama ko ñukalé jeunesse du département de Foundiougne jeunesse Sokone fête de la jeunesse la ko tuddé limay sanni ñi xamne ñoy final wala ñi nga xamne ñom ñoy ndaw jeunesse Sokone ak jeunesse département de Foundiougne moy football fair play la football da fay bolé ay nit football warta xajjalé doomu adama football sport la bo xamné fa wara bolé ay nit ñi football amul frontière appel bi may lancer la jeunesse de Sokone rawat na tay final bi ñu jëm ñaari équipe bi nga xamné ñokay final muy AIC yoonu ndam nek suma AIC AIC Magadan nek tamit suma AIC parce que suma grand frère fa la nek té mom en même temps mo nek président zone 2 bu Sokone tay ñun ñaari AIC yi tay yi football suñ benn AIC la ci man limay ñaan que le meilleur gagne ñu football ko ci fair play ñu joxante loxo bu 90 minutes moñu bolé bu jéxé ñu joxante loxo après la vie continue ma ngi lancer un appel tamit solennel à l'endroit de la jeunesse de Sokone
ñu nek des jeunes yo xamni ñu responsable lañ ñu discipliné parce que discipline mom moy permettre tay feuf fo bëgg yegg wala nit ñi sawara and ak yow ci lepp lo bëgg def lolu message bo xamna la mang koy lancer jeunesse soko diko lancer jeunesse département bi et aussi ñu ngi dem ci ay séance moy à élection 2019 parce que tamit ñun tamit dañuy yëngatu ci walu aduna muy politique ay jeunes lañ bok ci parti bok ci mouvement présidentiel duñu ñu ngi lancer un appel que la jeunesse de Sokone jappelañu jappel suñu candidat le candidat Macky Sall jappelé su département jeunesse bi jeunesse département jappelé candidat Macky Sall mais aussi ñu dem ci ci ay élection yo xamné yu apaisé la yu and ak jamm ak salam et que le meilleur gagne té ñu ñaan suñu candidat son excellence monsieur Macky Sall mu gagner en 2019 bu nit ñi xey lundi le 25 dem liguey lool dal la amone lo xamné ni tay manko ci waron sann ci bëss bi muy 3e édition en finale ou CNP de la zone 2 de Sokone au regard bu Foundiougne té nga xamné tay tout cette bi mo sol ki nga xamné tay moy suma responsable moy suma ki nga xamné moy suma idole suma tonton suma papa suma lepp djel ma tek ma ci wétam yéne ma lu né ma jaglélé ko finale bi mu def ci taxawayam ak katnam di sante tamit kep ku ci japp de près ou de loin ba tay li ñu mëna entamer ni tay ñu entamer ko ñu duggu nañ ci bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ci jéxal alhamdullilahi rabbil alamin yeen tamit ma ngi leen ni sante di leen ni gëreum muy sin salum media pro ci manam li ngeen xamne ñew ngeen tay fi Sokone di wasare final bi nga xamne ni tay ñu ko dippé fête de la jeunesse de Sokone di département de Foundiougne tay yeen tam ñu ngi leen sante ni gëreum tay media xamne doole bu am tay li su ngeen ko génné mu dem fenen dañ lay xamné à Sokone kat am nañ des jeunes yo xamné ñu responsable la jeunes yo xamné bëggu nañ seen bokk fonk nañ seen bopp ñu respecté seen bopp la loolu la amon ci cadre yi lu ci rafet yalla suñu borom la lu ci damb nak man jambu xébu bi la di Ali Diallo ma ngi leen sante benen yoon di gëreum wa salaam.